salaamaaleykum mbokk yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi yéen ñi saxoo di ñu topp suñu ay émission suñu yaakaar ñu amaat mbég mu rëy ñëw wéyal li nga xamante ne moom la ñu tàmbali woon jukki yi xam ne la ñu tàmbali si dundub yonent yàlla Insa si la mu def la mu wax la mu jàngale li mu digle ak la mu tere ni ki ay taalibeem Insa ni ñu ko baaxoo def dañoo fas yéene séddoo ak yéen njàngale Insa almasi bi ni ki ay taalibe ngir ñaax suñuy mbokk taalibe ñu dund gu méngoo ak di ko Insa santaane waaye itamit suñu ay mbokk xarit soppe dëkkandoo am di jàmm yi xam ne xëy na ñu ngi dëkk ak ñun te xamuñu dëgg naka la ñu war a dundee wala naka la ñuy dundee ni ki taalibe Insa fan la ñu wékk suñu ngëm si la ñu Insa jàngal ak lam ñu tere kon moo tax ñuy faral di def émission yi ngir ñëpp mën see barkeelu di ñaan yàlla barke leen yàlla defal leen jàmm yàlla jiite ñu ci xelam bu sell ba jukki yeeg jàngale yi mën a jëriñ ñu bëre si ñun kon di wax ni mën ngeen bind seeni laaj mën ngeen ñu ko yónnee ci WhatsApp wala amaa ngeen def commentaire bu ko defee ñu indi leen ci ay tontu di leen wax jërë ngeen jëf te dinañu wéyal tey suñu jukki ñeent ñu gis ne Yeesu almasi bi dafa beru woon te di niñ koy fal waxee wéetal yàlla te gannaaw ba mu noppee loolu nag Seytaane daal di ñëw taxaw ci kanamam te façon yéene doon fexe nu mu ko fiiree nu mu ko daanelee nu mu ko yóbboo ci bàkkaar waaye ni ñu ko gisee te xam ko Insa almasi bi mosul def bàkkaar kon loolu la ñuy wan tey bokk na ci li ñuy fësal ak taxawaay ba mu amoon ci bi ko Seytaane di waaj a fiir kon ñu wéyal mu ni noonu Yeesu fees ak xel mu sell mi jógee dexu Yurdan mooy gannaaw bi ko Yaxya soobee ndox ba noppi xelum yàlla mi yóbbu ko ca kaw màndiŋ ma mu nekk fa ñeent fukki fan jànkonte ak fiiri Seytaane lekkul woon dara ci fan yooyu te gannaaw gi mu xiif noonu Seytaane ne ko bu dee yaay doomu yàlla santal doj yi mu nekk mburu Yeesu ne ko mbind mi nee na nit du dundee mburu rekk Seytaane yóbbu ko fu kawe ci xeef ak xippi mu won ko réewi àddina sépp ne ko dinaa la jox bépp sañ-sañu nguur yi ak seen ndam ndaxte jébbal nañu ma ko te su ma soobee ku ma ko soob laa koy jox kon boo ma màggalee dinga ko moom lépp Yeesu ne ko mbind mi nee na nanga màggal yàlla sa borom te jaamu ko moom rekk Seytaane yóbbu ko Yerusalem teg ko sa njobbaxtalu kër yàlla ga ne ko boo dee doomu yàlla tëbal jëm ci suuf ndaxte mbind mi nee na dina jox ay malaakaam ndigal ci sa mbir ñu sàmm la mu teg si ni dinañu la leewu ci seeni loxo ngir nga bañ a fakkastalu ciw doj Yeesu ne ko bind nañu ne bul diŋat yàlla sa boroom bi mu ko laalee fiiram yi mu am yépp Seytaane daal di sore Yeesu di xaar yeneen jamono Yeesu dellu diwaanu Galile fees ak dooley xelum yàlla te turam siiw ci diwaan boobu bépp muy jàngale sa seeni jàngu te ñépp di ko tagg Yeesu dem Nasaret fa mu yaroo te sa bésub noflaay bala woon mu dugg sa jàngu ba ni mu ko daan defee noonu mu taxaw ngir jàngal mbooloo mi ñu jox ko téereb yonent yàlla Esaayi bi mu ko ubbee mu gis béréb bu ñu bind aaya yi xelum borom baa ngi ci man ndaxte
moo ma tànn ngir ma yëgal néew doole yi xibaaru jàmm bi. daf ma yónni ngir ma yëgal jaam ñi ne dinañu leen goreel, yëgal gumba yi ne dinañu gis te jot ñi ñu noot, te yëgle atum yiw mi jóge ci borom bi. bi mu jàngalee aay yooyu ba noppi mu ub téere bi delloo ko ki koy denc daldi toog. ñépp ña nekkoon ci jàngu ba dékk koy nopp ak i bët. noonu mu daldi ne, tey ji loolu mbind mi wax lépp mat na bi ngeen ko dégloo. ñépp ñi seede lu rafet ci Yeesu di waaru ci wax yu neex yi mu wax ji mu doon jàngale. ñu naan, ndax kii du doomu Yusufa? mu daldi ne leen, xam naa ne di ngeen ma ne, fajkat bi fajal sa bopp. yëg nañu li xew Kapernaum, defal lu ni mel fii ci réew mi nga dëkk. noonu mu tegaat sa ne, ci dëgg maa ngi leen koy wax, ab yonent kenn du ko teral ca réewam. ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax, sa jamonoy Iliyaas bi mu tawul lu mat ñeenti at ak genn wàll, te xiif bu metti am ca réew mépp, amoon na ca Israyel jigéen yu bare yu seen jëkkër faatu. moona yàlla yónniwul Iliyaas ci kenn ci ñoom, waaye mu yabal ko ci jigéen yu jëkkëram faatu ju dëkk Serepta sa wetu Sidon. te it amoon na sa Israyel sa jamono jooju yonent yàlla Eliyasa ay nit ñu bare ñu gaana, waaye faju ci kenn ku dul Naamaan ki dëkkoon réew Siri. bi ñu déggee wax yooye, ñépp ña nekkoon ca jàngu ba daldi fees ak mer. noonu ñu jóg jéem ko génne dëkk ba, yóbbu ko ca mbartalub tund ya fa ñu sanc seen dëkk ngir bëma ko ci suuf. waaye moom mu jaar ci seen biir dem yoonam. ginnaaw loolu Yeesu dem Kapernaum, ab dëkk sa diwaanu Galile. mu jàngal leen ci bésub noflaay ba, ñu waaru sa njàngaleem, ndaxte dafa wax ak sañ-sañ. noonu am na ci jàngu bi nit yu ku rab jàpp. mu daldi xàccu ne, moo yow Yeesub Nasaret, loo nuy fexeel? ndax danga ñëw ngir alag ñu? xam nañu la yaa di aji sell ji jóge ci yàlla. waaye Yeesu gëdd ko naan, noppil te nga génn ci moom. noonu rab wi daaneel nit ka ci suuf ci kanam ñépp daldi génn ci moom te gaañu ko. bi loolu amee nag, ñépp waaru, ñuy waxante ci seen biir naan, cëy ji wax ci sañ-sañ ak doole lay sante rab yi. ñu daldi génn. noonu turam siiw ci diwaan bépp. bi mu jógee ci jàngu bi, Yeesu dafa dem kër Simon. gorob Simon bu jigéen dafa feebar ba yaram wi tàng lool. ñu ñaan Yeesu mu dimbali leen ci.
mu randu si tiim ko gëdd tàngoor wi mu dem. noonu tàngoor wi wàcc, soxna si jóg ca saasa di leen toppatoo. bi jant soobee ñu indil Yeesu ñi wopp ñépp ak jàngoro guy wuute, kenn ku nekk mu teg ko loxo wéral ko. te it ay rab di génn ci nit ña te di yooxu naan, yow doomu yàlla. noonu mu gëdd leen te mayu leen ñu wax dara, ndaxte xam nañu ne mooy almasi bi. sa njël gu jëkk Yeesu génn dem ca bërëb bu wéet, mbooloo ma di ko seet. bi ñu ko gisee ñu koy wuta téye ngir bañ mu dem, mu ne leen, dama war a dem ci yeneen dëkk yi ngir yégle xibaaru jàmm bi ci nguurub yàlla, ndaxte looloo tax ñu yónni ma. noonu mu dem ci di waare ci jàngu ya ca réewu yawut ya. kon mbokk yi, suñu jukki ñeenteel bi mu ngi nii tey. ñu gis ci ay poñ yu bëri, ay tomb yu bëri yoo xam ne mënees na cee taxaw, waaye dama leen di bàyyi rek kenn ku nekk ci yéen ni ngeen saxoo, ni ngeen baaxoo di ko def ci gannaaw bu ngeen seetaanee te déglu jukki bi, ku ci nekk ci yéen ak la ko gën a soxal ci li nga xamante ne dégg na ko ci nettali bi ak la mu gën a bëgg leerlu. kon dina wax ni seeni laaj ni ngeen baaxoo di ko def, mën ngeen ñu ko laaj, mën ngeen ñu ko yónnee ci WhatsApp, te dinañ leen ci indil ay tontu ci numéro bi ngeen di gis. di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje lu yàggul dara ci beneen jukki ci suñu ay émission sunu yaakaar. jërë ngeen jëf, dinañ yàlla sàmm te barke leen, yàlla def leen jàmm te yàlla def jàmm.